ñépp doon xaar yegsi na tey nag mu nekk bés bi nga xamante ni dama ko yàgg préparé dama ko yàgg xaar sama xel dem ci bés boobale sama yaay jël sama loxo yóbbu ma jardin fa la lépp tàmbalee si laa commencé tracé ka jaxase jël crayon di dessiner jàll 6e xam lan mooy A B ak C ma jóge ca loolee am sama CFEE commencé xam samay professeur ak samay surveillant ñoom ñi nga xamante ne ñoo ma téete tegal ma jóge ca loolee am sama BFEM bés boobee nekkoon na lu neex lool ci man ma xam ni man maa war a nekk ndaw bi war a jëriñ sama réew waaye tey nekk na bés bu mag bee mag bi ndaxte def naa sama bac ba pare ci jàmm maa ngi toog di xaar sama résultat mu nekk bés bi nga xamante ne dama ko yàgg xaar triste naa lool jaxasoo naa lool jaaxle naa lool waaye damay delloo lépp ci loxoy sunu boroom ndaxte am na samay moroomu élève yi nga xamante ne terminé wuñ année bi am ñoo xamante ne fekkee wuñ sax bac bi am ñi nga xamante ne avant bac dañoo feebar jouru bac taluñ ko sax am ñi nga xamante ne mënuñoo sax toog xaar résultat ndax nekkuñ ci jàmm yow sama mbokk élève bi may déglu tey jii le jour de libération jour bu mag bi bés bu mag bi bés bu mag bi na la yàlla may xol ak gëm-gëm ak muñ nga xalaat ñi nga xamante ne am nañ ko te fekkee wuñ ko am nañ ko te jëriñoo wuñ ko yow sama mbokk élève bu may déglu yàlla mayee bac bi yàlla nekk sa njiglaay waaye bu lu ko yàlla mayul sante ko yàlla sunu boroom nga xam ni rekk am yàlla la waaye ñàkk tamit yàlla la xalaatal ñi nga xamante ne danga doon jàngandoo ak ñoom tey yàlla jël leen ñoo xamante ne waaj nañ bac bi mënuñ koo def ndax feebar ñoo xamante ne yàlla jël na seen bakkan bi ñu defee bac ba pare mais tey yow mi toog di xaal sa résultat bu la yàlla mayul bac bi sante ko yàlla sunu boroom xam ne beneen yoon di nga ko am